Baol Média xibaar yu wér te wóor te leer. nit nag bu demee ba ñeme lewaatoo ak boromam daanu na. aka bëri ñu fi jaar teg ay yoon ñu dem ab diir suñ borom nërmeel leen wéyal ay mbiram. Namrud jaar na fi, Firawna jaar na fi ak ñeneen ñu dul ñoom ba ci ñu mujj ñi ñoom Abu Lahab ñoom Abu Jahlin ba ñuy taxañee dend bi nag faraayina yi duñ fi jóg di lewaatoog seen borom. lay xel nag ci yow jullit bi yow nit ki mooy nga bàyyee Firawna moomu di lewaatoog boromam bi ko bind mu di liir mënul xamul tey mu naw boppam bay lewaatoog boromam. boo amee xel bàyyi koog lewaatoo ba te génn ci yow ndax bu jëll ba ñëwee mooy la jëllub adduna la ak barsaq ak alaxira. alhamdulillahi rabbil alamin allahumma salli wa sallim wa barik ala nabiyyina muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajmain. mbokk yi gannaaw bu ñu santee suñu borom julli ci yonent bi alayhi salatu wassalaam sunu xutba tey danañ ko def ci ñaari yëf. bu njëkk bi mooy wane li tax jullit ñi xam diina di insister ci seen diina ak mooy ci seen diina loola danañ ci indi ñeenti tomb waaye tey xëy na xutba bi ñaari tomb yi rek lay mën a xajoo mu des ñaari tomb yoo xam ne dañ koy taajil bu yàlla defee ñu fekkee kook jàmm indi beneen xutba bi insha allah. ashariatul islamiyya dafa waroo ak lu dul moom. lii nuy tuddee tey alqanunu dawli muy loolu ñuy tuddee ay droit ak i loi international te di ko tibbee ci barab bu nuy tuddee ONU dafa waroo lool ak ashariatul islamiyya te malheureusement sunu réew yi tey ñu ngi dox ci waaw woowu nga xam ne fa la droit boobu jaar fa la jaarlu. lépp luy catastrophe ak musiba ci àdduna bi mën nañ wax ne loolu moo ko sabab. ay yéefar yu wan gannaaw seen borom ndax ñun ñëpp xam nañ ne loi internationale bi base bi franc-maçonnerie mondiale la. loolu dafa jar a xam. nit ki mënul am diina ju wér te xamut lay yàq diina ja. moom la benn qaayida doon wax ne wa bi diddihi yatamayyazu shay'u am ñu ko def jam'u ne tatamayyazu al ashyaa'u. mbir mu mën a doon la ñëw waroog moom feeg leerul ci sa bopp mbir ma leeragul ci sa bopp. ashariatul islamiyya dafa waroo comme ni penku waroo xarfu noonu na la waroo ak loi bi nga xam ne mooy droit international bi nga xam ne moom la ONU tëralal réew yi ñu di ci jaar. ñu ne nag boo doon misaal seen waroo ñoom ñaar day mel ni yàlla wuutee ak mbindeefam yi noonu na la droit bi mu tëral wuutee ak droit bi keneen tëral. yàlla ca xam-xamam bu làmbe ba bu mate ba yàlla ca matam nga nam wuutee ak ñun mbindeef yi lam tëral noonu lay wuutee ak ñun liñ tëralal suñu bopp. yàlla ca maandum nga ak yërmandeem ja nim gën a maandoo ñëpp ëpp yërmande ñëpp ne la droit bii mu tëral wuutee ak yeneeni droit ci wàllu justice ak yërmande ak yemale. moo tax boo doon xool ci anam yooyu da nga gis ne sharia ak droit bële dañ ci mën a génnee ñeenti xeeti wuute yoo xam ne buñ ko waxee rek mu leer ci sa bopp. bi ci jiitu moo di ne ash-sharia dafa bàyyi ko ci ku mat kooku ku bëri xam-xam kooku ku maandu kooku. suñ bii nag dafa bàyyi ko ci nit kon cosaan la foofa lañ tàmbalee wute. bi yàllaa ko tëral bii doomu aadamaa ko tëral ci mata dem. ñaareel bi ñu ne ash-sharia dafa làmbe dafa matale
làmbe mooy dafa global. loi bii nit tëral nag dafa manqué comme ni nit manqué, moo tax yu bari manqué ca ci nit soxla. ñetteel bi ash-sharia nga tënku ci doxal ko dañ ciy am payug àdduna am ci payug àllaaxira, ndax jaamu yàlla la subhanahu wa taala, day wéral sa diina. beneen droit bi nag nga doxal ko dañ ciy am daanub àdduna, daan yi fii la ko suñ borom di njëkk a joxe, te daan nga la cay xaar yawmal qiyaama moo gën a tar. boobu nag bu jar a bàyyi xel la, muy ñetteel bi ci anamu wuute yi. kon ash-sharia doxal ko dañ koy jaamoo suñ borom, di ci ñoddee yërmandem ak payam fii ci àdduna barsaq àllaaxira. ba ca des nag sofaan bala moom daanu yàlla lañ cey jëlee fii ci àdduna, te ganuy xaar barsaq ak àllaaxira moo gën a tar. mbokki jullit ñi, lii kenn du ko xam ci deltu gannaaw. ñeenteel bi moo di ne ash-shari'atul islamiyya du yàqu, du périmé, nekkut loo xam ne day valable tey ëllëg ñu ne valable la tut, ndax dañ ko teg ci xam-xam. yàgg nañ di wax loolu fii. moo tax lu jamono dox lu jamono yàgg day des di valable. mbiri suñ borom moo bindoo noonu, yàggaayu jamono du ko yàq. xool ko ci nit, lu jamono yàgg nit moom kam doonoon la, taxawee ñaari tànk, ñaari loxo yi yore, bopp bi nekk ci kaw. ba suñ baay aadama sëppeeloo ci suuf ba fii nu toog nit a góog, kenn mosta xalaat ne nit waaye jamono yàgg na teen koo soppi, wala xar mi jamono yàgg na wala balatu teñ koo def leneen, wala bëy wi wala nag wi, kenn xalaatu ko. loo ca laal rek yàq ci gàttal. ñeenti xeeti wuute yii moo dox diggante ash-shari'atul islamiyya ak lu dul moom. la dul moom nag ak ku ko mën a tëral, nañ ko tëralee fii ci sunu assemblée nationale, wala boobu Guinée wala boobu Gambie, wala boobu France ak boobu Amérique ak boobu Chine, wala boobu Inde ñoo yem. nit a ko tëral la manqué la rek. daanub yàlla képp lañ cay am, ndax bëreeg yàlla la subhanahu wa taala. nit nag bu demee ba ñeme lewaatoo ak boromam daanu na. aka bëri ñu fi jaar teg ay yoon, ñu dem ab diir suñ borom nërmeel leen wéyal ay mbiram. Namrud jaar na fi, Firawna jaar na fi, ak ñeneen ñu dul ñoom, ba ci ñu mujj ñi, ñoom Abu Lahab, ñoom Abu Jahlin, ñoom ñëpp jaar nañ fi, taxawoon ci kanam jubum borom bi tabaraka wa taala ne ko doo fi jib na, seen kàddu fay. ba ñuy taxañee dend bi nag faraayina yi duñ fi jóg di waatoog seen borom. lay xel nag ci yow jullit bi, yow nit ki, mooy nga bàyyee Firawna moomu di lewaatoog boromam bi ko bind mu di liir, mënul xamul, tey mu naw boppam bay lewaatoog boromam. boo amee xel bàyyi koog lewaatoo ba te génn ci yow, ndax bu jëll ba ñëwee mooy la jëllub adduna la ak barsaq ak àllaaxira, nañ ci yàlla musal. ñu ñëw nag ci ponk bu njëkk bi ne yoon wi suñ borom tëral dafa waroo ak wi nit tëral, ndax wii dafa tabaxu ci li ñuy tuddee al waxyu dafa set wicc ci njeng, set wicc ci bànneex, ndax ki ko tëral ku jub la, maandu la. moo tax bokk na ci turam yi mu tuddee boppam al adl. yàlla mooy jëmmi al adl, ku maandu ci. maandu it la digle, tere ñu nag ñun ñii nga xam ne ñooy ay jaamam
lépp loo xam ne maandu wadi la daf ñu ko aaye. mën nga joxe rek misaal ci ñàkk a maandu gii dox ci luwaa bële ak luwaa bii nga joxe ci misaal ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam njiit la woon. keroog xaswatu badrin bi muy yemale sàppe yi jël na ni benn yar bu ndaw di yemale sàppe yi di dem ba agsi ci benn waay bi mu ko laalee yar bi ne ko puusal tuuti ci gannaaw mu ne ko sa yar ci sama yaram mu ne ko baadu daf laa méttital mu ne ko wax dafa ma méttital mu won ko gannaaw ne ko yëkkati lim soloon yére bi ne ko fii laa la dóor ma fii. saxaabi yi boobu daal di sëgg ci yaramu yonent bi alayhi salaatu wassalaam foon koo xam ne kii mooy jëmmi man. ndax loolu bokk na ak tey li nga xam ne ku xas nekk président de la république sut nga yoon jalgati goo mën a def yoon du la topp. ñaar yi xam nga ne wute yoo nañu. yonent bi alayhi salaatu wassalaam bi mu demee ba nekk ci mujjug àdduna toog na nii ci minbar bi wax bii moom laa waxoon ci arab léegi ne ay nit ñi ku ma ci mos a dóorub yar da ñëw fayu ndax seenu fayu fii ci àdduna laa gën a ñeme ni ëllëg yàlla fayu leen ci sama jëmm ji. ku ci yaakaar ne mas naa koo wax bu ñaaw muy saaga na ñëw fii fekk ma fii ma taxaw mu fayu. waaw haza huwa rasulullah. ñun njiit yu mel nii lan soxla waaye soxlawuñu ay njiit yoo xam ne dañuy masqué woo li ñuy tuddee nguur ak dooley nguur ba ne ñoom luwaa sut nañu luwaa mënatul leen a atte. moo tax ci lii la ñuy milité lii ñuy milité bu fi rasulullah yi nekkoon sallallahu alayhi wa sallam ñoo moom a koy bokk booy nekk ci kanam amuñ ci sikki sàkk. lii ñuy milité bu fi mag ñu baax ñi nekkoon ñi ñuy tagg fii jamono bu ne ñooy nekk ca kanam ñu topp ci seen kaw. ñooñu nag nekkuñ fi waaye liñ doon milité moom mu ngi fi muy yoon wi. alquran a ngi nii ci seen kanam sunnatu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi nii ci seen kanam. képp ku yaakaar ne mën naa noppiloo kàddu dëgg gi woote pour ñu milité taxawalaat kàddu dëgg maandu dellu siwaat ci kaw suuf ndax nga sa bopp. fa wa rabbil izza ku dee ku ko gën a dëggu ñëw loolu moom nañ ko xam. jaam ñi bu kenn yaakaar ne moo yor kàddu yàlla gii ci kaw suuf ba soo dee yëf ya fay déedéet. booy dee ku la gën a maandu ñëw ku la gën a dëggu ñëw ku la gën a déterminé ñëw kon na ci xel dal. yonent bi alayhi salaatu wassalaam kon loolu lañ joxe ci moom misaal ndax ña ca desit noonu lañ meloon ñu ne waaw Omar ibnul Xattaab ngoog radiyallahu taala an ñoom ñëpp noonu lañ meloon. bi nu ko jiitalee ci kanam jullit ñi nee nañ saa yu masaana def ijtihaad ci benn atte saxaaba yi ànd ceeg moom buy noppi rek day daal di ñëw ci kër gi ne leen maak sawee saxaaba samay àndandoor masala sàngam gëstu nañ ko ba gis ne nangam lañ ca war a doxal yéen nag yéenay sama njaboot yéenay samay doom. daan yañ teg ca masala ba ne ku waroog moom ñu teg ko yéen ñii samay doom su ngeen waroog moom ñaari daan laa leen di teg ndax ñooñu bokk nañoo ak tey président yi nga xam ne boo xasee falu waxuma la sa doom waxuma la sa soxna waaye ku la jege sax di la tagg ka wëy kooka moom sut na lu waa léegi du nu yemale ñaar yi mukk. waaw biñ ko laajee Omar loolu foo ci sukkandiku mu ne maa ngi sukkandiku ci li yàlla wax ne yaa nisaa annabi man yati min kunna bi fahishatin mubayyina yudaaf laha al azabu di'fayn. mu ne suñ borom dafa woo soxnaay yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam ci suratul ahzab ne leen ku ci def aw ñaawteef wu leer ñëpp xam ne def na ko bu ko keneen defoon ñaawteef wa daan yan koy teg yéen danañ leen teg ñaar yéen soxnaay yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam.
Omar de foofa la sukkandiku moo tax mu waxee njabootam ne leen ku ci def lu defu wut la ñuy teg keneen ka danaa la teg ñaar. loolu waroon naag ñi nga xam ne tey ku leen jege yow dara du la tegee. maandu googu nag ba tey jii mën na nekk mbokki jullit ñi tey la gën a mën a nekk te mooy mujjee suuf. yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ko ci xadis ñu gàttal ko ne mbiram mi risaala moo ko tàmbali woon. daañ dem ba jëmmi jamono royaume ñëw, ñu dem ba jëmmi jamono dictature ñëw, ñu dem ba jëmmi jamono nguur guy matte ñëw, dictature guy matte. nguur guy matte mooy nguur gu tegewul ci yoon, waaye nee na la koy mujjee nag mooy la ko njëkkee woon. yal nañu yàlla boole ci ñuy liggéey loola. bu ko defee kon mbokk yi loolu mooy benn bu njëkk bi ci wàllu li wuutale ash-sharia ak lu dul ash-sharia. ñaareel bi xawoon nañ ko junju biñ koy tënk ne sharia mi dafa làmbe dafa matale ci ni muy àttee sunuy mbir. loolu nag ñu bañati kenn di ñu ci nax, ndax ñii ñu bëgg a nax bëgg ñoo teqaleeg suñ borom biñ ñëwee dañu wan ne seen borom xam-xamam dafa gàtt. mën na régler seen julli ak bu julli gi yàqoo nu ngeen koy defaree, koor gi ak ku ci yàqu kooram nu mu koy defaree, ak asaka ja mu yooyu mën na koo régler. waaye seen borom lottu na ci mën a régler mbedd meeg société beeg marché bi, lottu na ci mën a àtte jaam ñu ca fële ca tribunaux ya. waaw ñoom mën nañ déggee noonu ndax noonu lañ jàppee yàlla. ñoom am nañ sañ-sañu déggee noonu, ñoom noonu lañ jàppee yàlla, foofu lañ ko yemale, foofu lañ ko placé. ñun nag amuñu sañ-sañ bi. ñun moom li ñu gëm mooy dañoo réer. bi ñuy génn ci sunu waajur yi di ñëw ci àdduna xamuñu dara, yàggatu dara ñu teg la ci jaat mooy bu nit faatoo fañ koy teg dootu xam dara. lu xam-xam ba rëyoon keroog xamatul dara. lu pouvoir ba rëyoon keroog moomatul dara. ñun loolu la ñu gëm. moo tax du nu nattaangoolee sun bopp ak ki nga xam ne dafa xam lépp man lépp. duñ ko nattaangoolanteeg koo xam ne xamul dara mënul dara. ñun ñii fi nekk mënuñ dara. yàgg naa di wax ne benn pepp suuf ñun waa àdduna yëpp buñ ñu ko binduloo woon lott nañ pour bind benn pepp suuf. kon lu man dara ak rëy lu xaju fi ba ñëw di wane ne yàlla xam-xamam dafa gàtt, yow la sa xam-xam matale. ci tombu ñaareel bii nag ci ngay gisee lislaam jox solo li ñuy tuddee jikko. ne nañ ko def ci nit ki jikko jooju làmbe ab xëyam ak ngontam, fu mu mën a nekk mu ànd ak moom. nga nekk ci jàkka ji yaa ngi ak moom, pale yaa ngi ak moom, tool ba ci caawa ga, ci gàttal atelier ba, foo mën a nekk yàgg jikko lislaam. jikko yi dafa làmbe. dootoo doon koo xam ne boo nekkee ci biir jàkka ji toroxlu ne fii de yàllaa ngi fi, waaye boo nekkee ca sabar ga rëcc, yeewiku, tinkiku, lu la neex nga def, lu la neex nga wax. gis nañ fi ci ñii doon gañee ñu ne ñoo gañee coupe bi andi ko fii ci réew mi. gis nañ ci koo xam ne daanaka dafa sawar ba futtiku sax far na ko ndeyam ju réew. te kat mën naa am bu ñëwoon ci jàkka ji sol yére yu yiw toog ci kanam boromam toroxlu. gis nañ ci soxna su mag soo xam ne ma ngay fóon ay góori jàmbur. ngir lan? dafa tinkiku foofa. diina ji melut noonu. diina ji dalay yar, discipline la ba nga amee xéewal ak ba nga ñàkkee, ba nga kontaanee ak ba nga meree, doo mës a génn cadre yoon. nii la suñ diina ji làmbee suñ dund ñun ñëpp ak suñ lépp.
yonent bi alayhi salaatu wassalaam ci lii la nu yar alquran ci lii la nu yar moo tax mu ne ñu ci lii ngeen war di atte woo su ngeen ci nanguwuta atte woo seen ngëm baaxagut fala wa rabbika laa yuminuuna xatta yuxakkimuuka fi ma shajara baynahum maa moomu ismul mawsul la min adawaati al umum ci lépp lu xew seen diggante rek lépp lu mu mën a doon am na beneen laay boo xam ne wa maxtalaftum fihi min cheyin fa xukmuhu ila allah lu mu atte ba jébbal leen ko yàlla moo tax ñun du nu nangu ko nu xaajal sunu diina nañu wëccee leen yàlla jàkka ji mbedd meeg marché bi wëccee leen ma ko duñ la ko wëccee ndax ki ko moom lañ gëm ne moo ko moom yow dañoo gëm ne ab jaam nga ci biir jaamam ñi moomeef nga ci biir moomeefam ñi ñoo yow dañoo war a ànd jébbulul allah subhanahu wa taala wax bu yàqu la wax bu yàqu la kuy wax ju demee nii di wooteel yàlla bi wooteem bi ñu ne ñooñu politique leen yitteel nguur lañ bëgg ñun soxlawuñu nguur déedéet dañoo bëgg nguur dellu ci loxol buur bi allah subhanahu wa taala bu boobaa nag ku ko mën a jiite ñu waaye nañu jiite ci li yàlla gërëm soxlawuñu nag nguur goo xam ne dafa féttéerlu ci kaw allah subhanahu wa taala nguur goo xam ne ci kaw bànneexu bakkan lañ ko teg lañ ne soxlawuñu ko ku ñu ñi bëgg a jiite ku ne ñu contre la wan la ne fa nga jëmuñu fa ànduñ ci ak yow loolu moom na leer ci sunu bopp ñun ñëpp ñi jëm ci yàlla yëpp nag nii lañ mos di mel yal nañ ci yàlla boole. lii moo nekkoon ñaari tomb yi incha allah ju denc ñaar tomb yi des ba aj ba ji di ñëw bu soobee yàlla. am na nag benn yëgle bu ndaw boo xam ne ñu ngi koy fàttaliwaat sunu bopp waxoon nañ ko fii keroog ne ñaar fukki fan ci weer wii bis bu symbolique la bis bu màgg la bis bu rëy la ndax dañu seetlu benn agenda pro LGBT ci réew mi ñun waxuñu ngóor jigéen de agenda bi la ñuy xeex ñun. agenda bi mu ngi ci éducation bi mu ngi ci ministère de la santé mu ngi ci ministère ba nga xam ne moo yor wàllu xëyee ngontu yi di ko séddale ci gàttal mu ngi ci ñaar fukki ministère ak ñeent ñu koy tuddee genre. agenda boobu nag ñuy xeex juróom-ñeenti nit ñu bokk ci sunuy député taxaw ne du fi am moo tax ñu ne nanu fas bis boo xam ne daañ ca dajaloo ñun ñëpp wane ne ànduñ ci agenda bi nga xam ne yàq sunu njaboot moo ko tax a jóg yàq sunuy sët moo ko tax a jóg yàq réew mi ko tax a jóg te agenda boobu mu ngi déroulé ci réew mi. ku xamul nag mooy wax ne ñun ngóor jigéen lañuy xeex ngóor jigéen lu tuuti la ci la ñuy xeex. ñaareel bi ci li tax ñu woote ci bis boobu mooy la criminalisation de l'homosexualité dañ koy fedd li di ko wax ak a waxaat réew moo xam ne nee nañ nangu nañoo criminaliser càcc siif maanaam mooy ëpp doole jigéen wan ko nangu nañoo criminaliser lu ñuy tuddee terrorisme boo xam ne ñun mosuñ ko fee gis ku fi mos a gis kuñ ne kii dañ koo jàmpaaka ab terroriste boo ko jàmpaaka wala sax pousse rek wala ñooy dëggoo dóor mu daanu mos na fee am kon gisaguñ fi loolu te criminaliser nañ ko fii dellu ko rek criminaliser dellu sax jël ay actes yu bëri criminaliser ko pour lan yéegal leen ci li ñuy tuddee terrorisme réew moomu ñu yëkkati ne nañ ci boole criminaliser li ñuy tuddee LGBT agenda bi ñu ne bu leen taal fitna yaa taal fitna ñun criminaliser wuñu ko te lee ay sàmm jógoon ne nañ ko criminaliser lee ay soxna jóg xeex ne nañ ko criminaliser lii nag réew mee jóg ne nañ ko criminaliser loolu lañ bëgg a dëggal pour assemblée respecter réew mi. ñetteel bi mooy respect de la souveraineté du peuple dañu war a xam ne peuple bii dafa am sañ-sañam daf ko war a am sañ-sañu doxal ko ab peuple ak seeni kilifa waruñoo signé benn mbir ne nan ko def juróom-ñeenti nit taxaw ne du fi jaar kooku amul benn respect ci peuple bi. kon ñaar fukki fan yii di ñëw ci weer wii
lii bokk na ci li ñu tax a daje. ñeenteel bi mooy respect de la loi pour ñëpp nag. loi dañ ko war a respecté kon penc mañ koy tëralee waruñ ko faa jalgati salfañe ko te ku ne xam na ne proposition de loi bi dafa waroon a jàll ba ñëwaat plénière kon arrêté ko rejeté ko kooku violation la buñ violé sunu loi wu réew. loolu bëgg nañ ko faa wane ba wane ne assemblée nationale loolu ñu def salfaañe yoon la. bi ci mujj nag nga xam ne mooy bu juróomeel bi mooy sunu jikkoy doom yi ak sunu jikkoy njaboot yi lañ bëgg a aar ba dara du ko salfaañe. kon mbokk yi lii moo ñu tax a jóg moo ñu tax di woote insha allah le 20 ku mën a dem ku ne dem ci jaamu yàlla la ndax nu mbooloo ma gën a bëree danañ gën a xam ne lii càkkuteeful mbooloo mi la askan wi la. yàlla mooy barkeel seeni xëy mooy barkeel seeni ngont. bu kenn yaakaar ne benn bis boobu muy dagg dem ngir dooleel lu yàlla ne nañ ko dooleel dana wàññi dara ci sa wërsëg déedéet da koy gën a barkeel sax insha allah. bu boobaa nag képp koo xam ne am na lu mën a dimbalee ñiy dem mu diw ñaar fukk ba junni ba ñaari junni ba loo man def ko ca ñi nga xam ne amuñu paas bu woto yi taxawee ñu mën caa dugg dem. dana am numéro boo xam ne insha allah bu ñu sëlmee dañ ko joxe. yàlla ñu yàlla def dëgg-dëgg jullit ñoo xam ne dañuy militer te duñ mos a yox-yoxi. yàlla ñu yàlla def jullit ñoo xam ne dee ci topp yàlla moom lañ gën a sopp ni dund ci mooy yàlla. mawtun fi taatillah xayrun min alxayaati fi maasiyatillah. allahumma ajalna min warasati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ruuxan wa qalban aqlan maddatan wa maanan allahumma salli ala sayyidina muhammadin. Baol Médias xibaar yu wér te wóor te leer